bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala majma'i shu'unihi wa haqiqati kunhi sirrihi sayyiduna muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk maa ngi leen di boole juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkal doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo manta doy walis ko ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del si waat ci kattanal yàlla rek di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci julli waxoon naa la laa rayba fii hudan lil muttaqina abubakar ko moom alladina yuminuna bil ghaybi sayduna omar ko moom wa yuqimuna salata sayduna usman ko moom wa mimma rasaqnahum yunfiquna sayduna ali ko moom waaye ala kulli haal ñeenti melo yi képp ku ca meloo rek tamit dugg nga ci biir laay ja teqaale na la dugalaale na la tamit nag ndax nag bi umumi lafzi laa bi xusuusi sabab la mufassiruna yi di wax su ko defee tamit yàllaa ngi continuer di wax ci julli aayaat ya ca wàcc juróom benn fukk ak juróom ba mu tuddoo banni Israayila ne leen fàttaliku leen xéewal gu mag gi nga xam ni xéewe naa leen ko kon nag góorgóorlu leen ngeen matal sama kóllëre ci gëm sama yonantu bi ngeen jàng ci seen téere yi man ma matal seen kóllëre tamit ci payor leen man dong daal ngeen war a ragal waaye na ngeen dëggal téere bi ma wàccee ci yonantu bi muy dëggal téere yi ngeen xamee bu leen nekk di njëlbeen ak aji weddi téere ba bu leen wattee sama kawteef yi di alquran ak yonantu yàlla muhammad njëggu xeebu te mooy hadiya yi leen seen taalibe yi jox bañ leen wax dëgg waaye bu leen jaxase dëgg ak neen bu leen nëbbu dëgg te ngeen xam ne lii mooy dëgg lum ca tofal rek mooy wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'a raki'in yàlla ne yaa bani israila uskuru ni'mati alaykum ya bani israila uskuru ni'mati lati an'amtu alaykum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabuni wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wala takunu awwala kafirin bi wala tastaru bi ayati samanan qalilan wa iyaya fattaquni wala talbisu alhaqqa bil batili wa taktumu alhaqqa wa antum ta'lamun mu tofal ca ne wa aqimu salata wa atu zakata kooku ma nga ca suratu baqara ayat ñeent fukk ak ñett kon foofu digal na leen julli pour nañ ko taxawee waxaat naag ñoom tamit di leen fàttali taxaw ak julli même ci même saar wi sax la wa iza axasna misaaqa bani israila la taabuduna illa allaha wa bil walidayni ihsana wa zil qurba wal yatama wal masakini wa qulu linnaasi husnan lum ca tofal wa aqimu salata waaye yéen banu israila yi fàttaliku leen bi ma jàppa yéen kóllëre ne bu leen jaamu lu dul yàlla na ngeen rafetal jëmee seen ñaari waajur yi na ngeen rafetal jëmee ci seen jegeñaale yi xam leen ak yërmandeeg ñëwenti ci jirim yi ak miskin yi dee leen wax ju rafet jëmee ko ci nit ñëpp bàyyi xasteeg saaga ak jëw waaye nag na ngeen taxawal julli tey joxe asaka kon foofu tamit ma nga ca suratu maanaam baqara ba tey gis nga tamit ca wàllu julli rek ba tey ci même ayat yi mu ne wa aqimu salata wa atu zakata
wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah inna allaha bima taamaluuna basir yëpp ma nga ca suratu baqara ayat téeméer ak juróom-ñeent lañ foog ne mooy mbaax jubale suñu xar-xaram yi ci penku ak sow yàlla na déeréet laysal birru an tuwalu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghribi walakin al birra man amana billahi wal yawmil axiri wal malaikati wal kitaabi wan nabiyina wa aatal maala ala hubbihi dawil qurba wal yataama wal masakini wabna sabil wassaa'ilina wa fi riqaab lum ca teg wa aqaama salaata kon jullee ngoo kenn mënta lim yu baax yi te boole woo ko ca mbaax piir mooy gëm yàlla gëm bisab dekki ba gëm di mbaax piir mooy gëm malaaka yi gëm téere yi kitaab bi maanaa kutub gëm mbooleem yonantu yi nangoo joxe sa alal te ba nga koy joxe nga bëgg ko nga jox ko say jegeñaale yi jox ko jirim yi jox ko masaakin yi jox ko musaafiriina yi waaye jox ko ñi lay laaj nga fekk tamit ku nekk ci xat-xat nga fexe ba teqale ko xat-xat booba waaye tamit ngay taxawal julli di joxe asaka kon lii lépp ay ayat la yuy tegtale julleeg fooraay ga gis nga ko tamit yàlla nga koy digle ba tey ci julli ne hafizu ala salawaat ci ne wa salaatil wusta wa qumu lillahi qanitin ma ngay waxaat ne wattu leen julli yi waaye tamit wattu leen julli gu gën a màgg ga gu màgg ga dafa def maanaam atful xaas alal am ndax bam ne hafizu ala salawaat yi rek julli yëpp dugg na bu ne wa salaatil wusta nag dëgg-dëgg nag zikrul am zikrul xaas baadal am su boobaa nag salaatul wusta borom xam-xam yi wutee ca ñii ne julleeg tusubaar la ñii ne suba la Cheikh na Ahmad Tijaani ne julleeg tàkkusaan la ndax maama ma waxoon ne man faatahu salaatul asri fa ka annama wutira ahluhu wa maaluhu kon foofa ayat la yu tegtale julli ngay waxaat julli ne lazina amanu wa amilu salihati wa aqamu salata wa atu zakata lahum ajrun inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxsanuuna ñii de gëm yàlla daal day jëf-jëf ju baax di taxawal julli joxe asaka danañ am payoor bu rëy rëy ca yàlla duñu ragal ci àdduna duñ tiit timit ëllëg ci àllaaxira kon loolu ay ayat la bokk na ci yaay wallazina amanu ida qumtumu ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi bokk na ca innama waliyakum allahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimu salata wa yutuna zakata wa hum raki'un waaye tamit bokk na ca ba muy wax ne innama alxamru yaa ayyuha allazina amanu innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlamu rijsun min amali shaytaani fajtanibuhu la'allakum tuflihun mu ne innama yuridu shaytaanu an yuqi'a baynakum al adawata wal bagdaa fil xamri wal maysiri lu mu ca teg wa yasuddukum an zikrillahi wa anis salaati kon nag fa hal antum muntahuna kon ayaat yooyu yëpp ay aaya la yuy tegtale julli noonu nga koy toppee bam jox la juróom mbenn fukki aaya ak juróom benn bu ca nekk rek yàlla nga cay wax julli ma ngay wax ne sax julli mooy gën ci lu ñu war a dimbandikoo ci wasta'inu bis sabri wa salaati wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin waxaan ne yaa ayyuha allazina aamanu sta'inu bis sabri wa salaati inna allaha ma'a saabiriin kon julli moom la ñuy dimbandikoo moo tax mu ne seen mbir yëpp dimbandikoo leen ci muñ ak julli julli nag lu tiis la lu dul ci ñu ragal yàlla ñi lu tax mu tudd julleeg muñ ne nañ ko dimbandikoo suñ mbir yi te yeneen jaamu yàlla yi nekk fi kay jaamu yàlla ñaari xaaj la gu biir ak gu biti jaamu yàlla ak biir yëpp muñu ci ëpp doole jaamu yàlla ay biti yëpp jullee ci ëpp doole mu ne kon nag jël leen ñaar yi ëpp doole ci jaamu yàlla yi ngeen dimbandikoo ko ci seen mbir kon danañ leen dimbale ca yéen ëpp doole ya kon ku taxaw muñ sa lépp yomb ku taxaw julli tamit sa lépp yomb moo tax ñun daana wax ne def naa julli daal muy loo xam ne bu sama xol tàngee li koy seddal ca la bokk mu seddal ko kon julli yaa ngoog wax na ko ahadis yi ci ñëw bëri na yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko
xadis ma ci njëkk tudd sayyidatuna Aïcha moo ko solo moo ko jëlee ci yonent ba Buxaari yu solo na ko boo demee ca Fathul Baari da nga ko ca fekk Aïchatu ne maa jëlee ci yonent bi mu ne qaalat an Aïcha radiyallahu anha qaalat farada allahu salata xiina faradaha rakaatayni fi lxadri wa safari fa uqirat salatu safari wa zida fi salati lxadri Aïsatoo wax ne maa dégg yonent yàlla Muhammad wax ne julli daal jamono ji ñu koy farataal ñaari rakka rek la woon ci teew ak ci tukki mu jigi nag la yàlla yokk yeneen ñaar ci boo teewee tukki ma mu bakko ca noona ca ñaari rakka yañ ko xamee woon Anas ibnu Malik moo indi beneen hadis bi Buxaari yu ba tey andi na ko boo demee ca Fathul Baari fekk ko ca boo demee ca Muslim tamit danga ko ca fekk Anas nee na yonentu de mooy wax ci hadisu Isra moo tax mu ne an Anas ibnu Malik radiyallahu anhu fi hadisil Isra'i qaala qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallama fa farada allahu ala ummati 50 salatan fa raja'tu bi dhalika hatta marartu ala Musa fa qaala ma farada allahu laka ala ummatika qultu farada 50 salatan qaala farji' ila rabbika fa inna ummataka la tutiqu dhalika فرجعني فوضع شطرها فرجعت إلى موسى قلت وضع شطرها فقال ارجع ربك فإن أمتك لا تطيق ذلك فرجعت فوضع شطرها فرجعت إليه فقال ارجع إلى ربك فإن أمتك لا تطيق ذلك فراجعته فقال هي 5 وهي 50 لا يبدل القول لدي فرجعت إلى موسى فقال ارجع ربك فقلت استحييت من ربي ثم انطلق بي حتى انتهى بي إلى سدرة المنتهى وغشيها ألوان لا أدري ما هي ثم أدخلت الجنة فإذا فيها حبائل اللؤلؤ وإذا ترابها المسك kooku hadis la boo xam ne Buxaari yu indi na ko wala ca Fathul Baari fekk ko ca safha maanaam 349 soo demee ci Muslim fekk ko ca safha 163 kon hadis bu wér la te gudd lool yonentu di wax Anas muy wax ne yonentu nee na guddi gi mu rañaane faratal nañ ci sama xeet wi juróom fukki julli maa gàddu ko di ñëw ba ci Muusa mu laaj ma ne ko juróom fukk mu ne bari na demal sa borom mu wàññil la sa xeer wi xattanuñ ko ma dem mu wàññil ma ca genn wàll ga am na ci riwaaya bu ne juróom lañ wàññi ma ñëwaat mu ne ma dellul ma demaan ñu wàññiwaat juróom di wàññi ba mu des juróomi julli mu ne ma demal ba tey sama xeet wi ëppoon doole sa xeet wi ñaari julli rek lañ xamoon suba ngoon rakka julli gu ne ñaari rakkaat dafa tëxoon mu ne kon demal ñu wàññi mu ne ko xeres naa daal kuñ joxoon juróom fukk ngay wàññilu di wàññilu ba mu des juróom ngay dem di wàññilooti su ko defee nag ci la déparé ba ñëw Sidratul Muntaha maa ngi ko fekk ñu ngi ko muuree ay melo yoo xam ne kenn mënu la koo wax ñu tàbbal ma aljana ma fekk fa dégg nga ay xeetu couleur ay xeeti wurus suufam sa sax misk la kon boobu hadis Anasa ko jëlee ca yonantu ba génnee ko fa Buxaari yu andi na ko Muslim tamit andi na ko benn bu ca nekk saf xabam ne wax naa la ko julli tamit yonantoo ngi koy wax ci hadis boo xam ne Ibnu Abbas moom ci boppam moo génnee hadis bi ci yonantu bi muy wax ahamiyatu salaati wujubuha Ibnu Abbas ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li wafdi abdil qaysi amurukum bi arba'in wa anhaakum an arba'in amurukum bil imani billah hal tadruna mal imanu billah shahadatu an la ilaha illa allah wa iqamu salati wa itaau zakati
wa tu'tu min al-maghnami al-khumusa wa anhaakum an arba' wala la tashrabu fi dubai wa naqiri wa ghurufi al musattaqati wal qantamati. mu ne yonentu bi Ibnu Abbas ay wax mu ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama benn wafdu muy délégation bu Abdul Qays ñoo ko ñëwaloon mu ne leen danaa leen digal ñeent tere leen ñeent ya ma leen di digal ba ko jiitu mooy na ngeen gëm yàlla. ndax xam ngeen lan mooy gëm yàlla? bu mel na ñu ne ko xamuñu ko mu ne mooy tudd baatab seede bi ni ashhadu an la ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi. ngeen nangoo taxawal julli juróomi joxe asaka bu ngeen xeexee yàlla jox leen màng joxe leen juróomeel ba. wa'lamu annama ghanimtum min shay fa anna lillahi khumusahu. maa ngi leen di tere ñeent bu leen naan ci yeej yi mooy bu leen naan sàngara ñu ko daan liggéeyee ci yooyu ñuy xett di ko daan def sàngara sa di ko naan. bu leen ko naan ci naqiir tàndarma lay doon dañ ko daan jël xooj ko ba mu nëb mu soppeeku sàngara ñu naan ko. mu ne bu leen ko naan tamit ci ndab yi muy ay mbuus yuñ ko daan jël di ko ca def. yooyu yëpp tere naa leen ko na ngeen ko bàyyi. kon wane ne fooraayu julleeg màggaay ga. hadis bii nag Ibnu Omar Abdullah ibnu Omar ibnu Xataab moom mi nga xam ne moo ëpp hadis yum solo ci yonantu bi gannaawam Abi Hurayrata door a ñëw moom moo ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul inna al islaama buniya ala xamsin shahadati an la ilaha illa allahu wa iqaami salaati wa itaayi zakaati wa siyaami ramadana wa hajjil bayti. mu ne man maa dégg yonantu bi ne l'islam dañ koo tabaxee ci juróomi ponk bi ki njëkk mooy tudd baatu seede bi, ñaareel ba mooy julli juróom, ñetteel ba joxe asaka, xoor weeru koor, xaj néegam yàlla ba. beneen bi tamit Talxatu bnu Ubaydillahi moo ne benn góor moo ñëwal yonantu bi bàyyi ko ci najat su ko defee tamit mel ni koo xamee ne nii ndeysaanam karaw ga dafa sëq dees na déglu yëngatu kàddoom ga lu yëngatuku la waaye la muy wax doo ko dégg. ba mu ñëwee ba jege yonantu bi di ko laaj lislaam yonantu bi ne ko juróomi julli la ci diggante guddeeg bëccëg. mu ne ko nag ndax gannaaw juróomi julli yi gëneen julli war na ma. yonantu bi ne ko xanaa sa coobare. mu ne ko ak lan mu ne ko xoor weeru koor mu ne ko gannaaw xoor ku koor ndax geneen koor war na ma muy gàtt nga yeeg gunge gàttandu. mu ne ko xanaa gi sa coobare. mu tudd ko nag léegi nag ba mu paree mu wane gannaaw di dem wax yonantu bi nag ne ko bala maa dem dinaa la xamal lu gàtt juróomi julli yi du ma ci dolli benn du ma gàttandu génn julli du ma gunge benn julli fi ñu ñëw ñeme nañ fi kon du ma leen gàttandu du ma leen gunge. weeru koor wi nga wax danaa ko xoor buy ñaar fukki fan ak juróom-ñeent buy weer ma xoor ko ba mu jeex waaye du ma ci dolli benn gunge weer ak gàttandu weer xelaatuma ko. ba mu demee nag yonantu bi ne kii de texe na su fekkee li mu wax ni dëgg na ca. xam na riwaaya bu ne ku bëgg gis nitu aljana xoolal kii de. kon hadis la boo xamee ne nii Talxatu bnu Ubaydillahi moo ko wax moo wax ne an Talxata moo wax ne anna rajulan jaa ila rasulillahi min ahli najdin saa'ira ra'si yusma'u dawiyu sawtihi wala yufqahu ma yaqulu hatta dana fa ida huwa yasalu an il islami fa qala rasulullahi xamsu salawatin fi lyawmi wa layla fa qala hal alayya gayruha la qala la illa an tatatawaa qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa siyamu ramadana qala hal alayya gayruhu qala la illa an tatawaa qaal wa zakara lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam az-zakata qaal hal alayya gayruha qaala laa illa an tatawaa qaal fa adbara ar-rajulu wa huwa yaqul wallahi la azidu ala hadha wala anqusu
qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aflaha in sadaqa. lii hadis la Buxaari yu andi na ko ma nga ca Fathul Baari yi ca ñeen fukk ak juróom benn buy Muslim nag ma nga ca safha fukk ak benn. kon hadisu muttafaqun alayhi la xamul dara lu gën a wér hadis bi ma wax la xanaa alquran. kon wax ju wér ngoo kon ndeke juróomi julli ku ko fonk rek yokkoo ca dara boo dee dem aljana. weeru koor ku ko fonk moom rek yokkoo ca dara boo dee dem aljana. joxe asaka ku ko fonk yokkoo ca dara boo dee dem aljana. waaye boo ca yokkee di saraxe coobareeg dimbale nit ñi mu gën a baaxati. sooy gunge weer di ko gasandu mu gën a baaxati. booy naafila guddi di tertootu subaar ñeenti rakkaa buy dem nga gunge ko ñeent. tertu tàkkusaan ñeent buy dem nga ne ko leer nag ñeme nga fi demal liñ ko gunge loola Malik gëm. timis kenn du ko gasandu heure bi mu ñëw a tax bu paree da nga ko gunge juróom benn rakkaa bu néewee ba néew nga gunge ko ñaari rakkaa. Cheikh na Tidiane ne bu xatee ba mënoo ko na nga koo remplacer juróom fukki salaatul fatihi. geexe gën a guddi la tertu ko ñeenti rakkaa buy ñibbi nga gunge ko fukki rakkaa teg ca safaagu witar muy fukk ak benn. yonentu musut muy fukk ak ñett kon yonentu musut koo xëppal ci weeru koor ak lu dul weeru koor. beneen riwaaya ba ne juróom ñetti lay def safaagu witar muy fukk ak benn. bii Aïcha moo ko solo bii Ibnu Abbas moo ko solo ñaar yépp a wér. soo ko bëggee dëppale ngay wax ne su xatul rek mu def fukk ak safaagu witar muy fukk ak ñett bu xatee rek mu def juróom ñett ak safaagu witar muy fukk ak benn. noonu nga ko mën a wax ba mën a dëppale hadis bi. kon jullee ngoo ak fooraay ba hadis yooyu ma wax la ci yu bëree bëri la mun nga koy toppee ba mat téeméeri hadis ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett lépp yonentu baa ngi wax ci julli ak fooraay ba. su ko defee boo jëlee asaar ya ca ñëw dafa bëri. Omar ibnul Xataab ak asaram ya Abubakar ak asaram ya Ali ibnu Abi Talib ak asaram ya yooyu yëpp boo ko toppee lu bëree bëri lay doon. kon daal li ma bëgg a wax ñun ñëpp nañ fonk julli. ñun ñëpp nañ taxawee julli. ñun ñëpp nañ taxawal julli. bàyyi caaxaan mi bàyyi fomi góorgóorlu ci tabaarakallahu di ko taxawee te di ko taxawal te xam ne julli daal lu foor a foor la. julli daal lu màgg a màgg la. julli daal lu kawe kawe la. julli daal lu darajaam foor la. kon maa ngi ciy xiirtal sama bopp képp koo xam ne dégg nga aayaat yii dégg hadis yii boo fonkoon julli gën koo fonk. boo ko fonkutoon demal wuti sajada demal nga wut ak satala wutal say yére yu laab booy jigéen na fatt na yaatu na jot ba xar-xaram ba rek di feeñ ak ca ténk ya bu tusubaar jotee nga teel a wàcc gunge ko ñeenti rakka balaa ñëw soo paree nga julli ko nga julli ñeenti rakka soo mënee demal ca mbooloo ma hatta donte jigéen nga boo melee ni nga war a mel mën ngaa dem jàkka yi dañoo bëri te dañoo yaatu buñ ko bàyyee góor ñi muy waar wu booy. suñu réew mii rek ngay lañuy laaj ndax jigéen mën naa dem jàkk kenn du ko laaj Makka kenn du ko laaj Madina kenn du ko laaj sax Égypte ndax seen jàkka ya foo ca dem jigéen ñaar ñoo koy fees. jigéen bu melee na mu war a mel taxaw fa mu war a taxaw kay kenn lu koy teree war a mën a dem jàkka bu mel na mu war a mel nag jigéen goo xam ne bu génnee nga foog ne dafa am combat day bëri ji. takkaay wala jigéen goo xam ne bu génnee boo teelee xeewu dajeeg moom da ngay foone aw rab la ba tax sax rab yu góor yi foone rab la bañ tax ñu def ko far ba tax far yi bëri léegi ci faru rab yi koo gën a toog sa jàkka ña toog ca këram waqarna fi buyutikunna wala tabarajna tabarujal jahiliyatil ula waaye boo melee na nga war a mel nag rab yi dañ lay ragal kenn du la ñeme koo dégg ñu naan dafa amee rab jigéen yi dafa amee rab nangam ak nangam mënta am jëkkër ju ma xam rab ya tas ko dafay mer te kenn du ko dox dara nangam ak nangam diina jaam maa ngi ci de waaye kuy takkoo njàpp jàng alquran di julli wallahi rab moo lay raglu kenn du la ñeme waaye suñ jigéen ñi léegi koo ci gis ma nga monté ay xef jàllal bi ko monté ay wex peinture xar-xaramam ba bëtam yee mu def ca lu kenn xamut ba boo teelee xeewu ne ko jàkk da ngay foog rab la kon rabu góor day foog rabu jigéen a ngi nii mu def ko far loolu rek moo war a rab yi fari rab yi bëri loolu rek la amul leneen
su boobaa kon nag waxambaane yi nañ ci góorgóorlu fonk julli waaye ñàkk kilifa te jël sa bopp bi rëdd ko def ko ay yoon yu jëmul fenn ay sële bi yoon dajee ca ngir ñàkk kilifa wala nga jël sa bopp bi mel ni am Moussa Njubuli xéegale ko ca kaw jël côté wat ko loola lépp ñàkk kilifa rek moo koy waral jël sa tubay ji gën laa jege nga war koo takk ba mu dëgër nga jël ko di ko wàccee bala ngay jiital di feeñ nga nekk góor gu ñàkk jom ko kenn waru laa may jabar ndax sa tubay ji la gën a jege ku ko mënta téye wax dëgg yàlla ku la may jabar tamit doo ko téye ëllëg loolu moom lu wér a wér la su ko defee kon nag xale yu góor yi na tubay yi jot ngeen di julli di rukkoo di sujjoot jigéen ñi ne solaa yi mat ngeen di julli di rukkoo di sujjoot tam mat na ci borom kër yi kiirtal seen doom yi ñuy julli kiirtal ci seen soxna yi ñuy julli waaye ku fi bàyyi julli boo dee billahi da nga réccu loo doon juddoo sa bu la booy dugg rek ñu la suuloon wane gannaaw dox juróom-ñaari jéego ñu dekki la laaj la nga échec doo mën a jàll su ko defee sa bàmmeel ba tapp la ba sa faar yi dugalante nga yuuxu fa yonantu bi nee na sa yuuxu yi lu ko dégg xam nit ak jinne rek ñoo ko dul dégg ndax ñoom ñaar buñ ko déggoon rek dañuy xam kon nag ku bëgg a mukki ci lëndëm ak bàmmeel bëgg a mukki ca wéetaay wax bëgg a mukki ca mbugal ma del fonk julli tusubaar takkusaan timis ak gee ak suba di ko defee ca jàkka ya di ko defee ca mbooloo ma di teel a dem mën a gunge waxtu wa man koo gatandu man koo gunge dawal ñaari rakka wala ñeent taxaw ci bu baax a baax a baax borom kër yi tamit nag nañ ci xiirtal seen njaboot gi te loolu danaa ci ñëw def ko waxtaan spécial ñi mën koo gën a bàyyi xel kon jullee ngoog am nañ ci ay ñeenti émission waaye boo moytu danaa la ko toppal ba mat fukki émission nangam ndax julli mooy loo xam ne su baaxee lépp baax donte am na lu bon su bonee lépp bon donte am na lu baax kon nañ ko fonkale ko su njaboot gi fonkale ko taalibe yi fonkale ko xarit yi soppi yi sëriñ bu mën a doon donte benn taalibe nga am wax dëgg yàlla fonk digal ko muy fonk julli dëgg-dëgg ngay borom kër benn soxna nga am digal ko mu fonk julli ngay borom kër ñaari doom ak ñett nga am boo yeewoo fajar xee leen ñuy julli bu fi ñëpp nekkee rek lépp gën a baax ñu góorgóorlu topp yàlla def ndigle yi bàyyi tere yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu